réew mu am 65 ans ay Corée ay Japon toll fi ay jamono Sénégal daraan cotiser bu ñu leen di dimbali am ay dirigeants yu baax kese lañ ñu rawee ba tey toll ñu toll fi ñu toll ba bërki dee mooy njaay bi ñu soxlaa wàllu président demee premier ministre demee Chine ñëpp dañoo jàppoon ne dañ fa jëlee dara ñun foofu lañ toll te réew yooyu am na ci ñoo xam Japon dañ ko bombardé deuxième guerre mondiale Hiroshima Nagasaki xoolal Japon tey ñoom ñoo ni may ay engins. ñun kenn bombardé wuñu Sénégal mosul kenn mosul dugg ci guerre imagine réew bu am 65 ans mosoo guerre kenn mosulaa bombardé yenn génocide yi mosulaa dal sa ji ji gën a rëy mooy bato bu suuxu muy bato la joolaa te xoolal taxul nga développé émergence sax mënoo ci yegg at bu jot ñu tudd ay programme tudd ay milliards benn groupe 10 personnes seddoo ko dem toog ne neexal ay quelques nit ñi wër ci plateau yi di leen xalangul ci tali yi di leen défendre ñoom ñu dem seen yoon heure bu xoolal régime bu changé ministre yi ko yoroon dootoo leen gis parce que dëkkatuñ fi ña nga Paris ñii ña nga Maroc ñii ña nga États-Unis ba pare dafa jënd kër yoo xam ni président bu fa dëkk ñu mu ko am ñun ñu continuer di ndóol ñun ba kañ ñeneen ñu bëgg a dundee ba yemal xeam ñu dund ci naqar gi te bu ñu demee ëllëg xamuñu lu ñuy fekk ñun li ñuy dundee buñ ci boolee dem safara duñ perte ñaari yoon lii duñ ci jóg te Sénégal duñ manifester mu ko ci lu ko jar gis nga lii jaroon nag organiser journée noire koo ko jagleel nga ni dirigeant yi yoroon réew mi sànq ko ba mu yegg si fii maanaam def leen prise de conscience ñun foofu lañ toll xanaa aussi laa yéen yi boo ci bëgg a sax sa ranko ji buy génn doo ko tey nit ñi sax duñ ko comprendre foofu Sénégal dafa tardé te nag li gën a metti mooy defe nañ ni réew buñ dajal defe nañ ñoo la raw rawuñu kenn dara am fu luy dox dara amul secteur boo jël ci réew mi ni moo ngi dox ni mu war a doxee amul tu te dis sax parfois que ni ñun nan la ñuy def ba tal yenn détails xam nga Sénégal benn prouesse la ñam benn nga mën ko jël joxañ ne ah lii de moom macha allah xam bal la mooy li fi mag ñi liggéey wallaahi dëgg la mais bu dee politique publique yi politiciens yi xanaa moo am na ci ñoo xam ne da ngay xool seen photo nii rek jox leen cër war ma mais li nga leen bëgg a wax dëgg boo ko waxee non musiba am wallaahi dëgg la dañ daan fi nekk ndax réew mi di leen gëmloo ay slogan di leb ci turu réew mi ay bor yi kenn mënta lijjanti nooy mën a toogee 18 000 milliards xam nga ñaata la 18 000 milliards maanaam Macky Sall dañu fekk ci 3 000 milliards yow ñu 18 000 milliards maanaam Macky Sall ci 12 ans yi 15 000 milliards la leb 15 000 milliards foo ko dugal nga tudd ñetti chantier ñett BRT ngay tudd TER Stade Abdoulaye Wade xoolal 15 000 milliards ñetti chantier père lii duñ ci wax ba pare ñu àndoon ak moom fi ne ni ñu yor plateau yi ñu yor coow li mais li ma gën a merloo du lool xam nga lu ma gën a merloo ñi wër digg askan wi buñ jotee réew mi dinañ def nangam ak nangam bokk ci nañ topp ñu lubaloon alal réew mi ñu jël réew mi teg seeni loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi lubal alal réew mi na ci jublu say voyage benn Togo sa bien baax na du suñu priorité loolu dañ ko koy fàttali mënuñ toog régime passé li ñu leen di jën ci lupp mat na 5 000 milliards daanaka budget réew mi la fan lañ ci toll nga xool benn Amadou Ba nouvelle responsabilité Birima Mangara ba ki dem nga leen tudd ci ay dépôt à terme plus de 130 milliards comme 143 milliards dañ koy wax ni coow ko ñaari fan tëj ci tiroir continuer ba kañ mu mel ni dialogue bi moo xaw a bloqué dialogue pour kan dialogue bi fi amoon mais non c'est là bul ma mer ngir yàlla pourtant non c'est là dama la koo ñaan ngir yàllaa yonent bi non dama la koo ñaan ngir yàllaa yonent bi man góoma nit nga yor ci moom rapport bu wóor ni dañoo déposé xaalis ci compte banque ni daanaka compte bloqué la soxlaa guñ ko ay nit jaar ci suuf retiré ko yóbbu ko feneen di dox ci réew mi sous prétexte dialogue ak wala sa ancien collègue la impôt yi demeen ñu nëppal ko jàll ci leneen non man doo ma gëm loo boobu dialogue man je ne dialogue pas avec koo xam daa sàcc sama xaalis absolument du ma ko def te nag liñ jaayoon nit ñi bañ voté leen nañ ci ne leneen lu mu nekk lu dul loolu moo ngi juum reddition des comptes bi non gis nga bu traîné ba mu échoué man àpp laa ci xaar àpp am na àpp wax bu ñu fa yeggee te dégg ma ci évolution non je désiste parce que dafa am lu ma gëm dafa am ma wax la man sama philosophie man personnellement xam nga lan la damaa jàpp sama carte d'identité bi carte d'identité président de la république gënu ko gënu maa nekk sénégalais
sénégalais la may sénégalais. ma toog déglu ko mu yor baleem naan ñi sàcc alal réew mi arrangé wu leen ndax man ci jub laay dox. dañ koy laaj bale googu fan la toll. ndax dafa bëgg a yem ci 5 ministres yi ñu téye. defalee ñu ko mu yem fa wala déet. rapport Cour des comptes ñi falsifié woon chiffres yi lépp ci turu sénégalais lépp boo xam ne jaarul yoon te dugaluñ ko fi ñu ko war a dugal. tudd ci ay tur tudd ci Amadou Ba tudd ci ay Abdoulaye Daouda Diallo. ak keneen ak keneen fan la toll. avec des rapports à l'appui. waaw am ay rapport nga xëy nga ni def nga soit transmis à la DIC. président ñun loolu la ñuy laaj fan la toll ñun loolu lañ tal. mais ñii li nga leen toppee boo ci jotaatee doo leb kenn sax. mais 4500 milliards yi ñu leb jaarul yoon 7 milliards d'euros. soo ko booleeg ay Prodac yu ma xamul mais da ngay romb da ngay matal daanaka 5000 milliards. nga jiñ ko ay nit yor ay kayit yu wóor 15-16 mois après. dara bougé wul. dara bougé wul. mais ñun dañuy dund lañ dundaatoon si la ci lañ nar a jaaraat. Abdoulaye du toogoon na fi am lu mu jiiñoon waa PS mujjul fenn. Macky toog am lu mu jiiñ waa PDS ba mu jàppee Karim kenn déggaatu ci dara. yow nga ñëw toogaat même chanson lañ nar a déggaat. boobaa yaakaar tas de. ndax lan lii nii duñ ko leeral askan bi ñu xam fan lañ jëm. gis nga ay grand transfert de l'eau nañ delluwaat ci mbay meek ak lu ñu mënti wax. bu ñu réglé wul ku këpp kees ñu jaarale la ci yoon. kees day këppwaat. wallaahi parce que fi ñu toog di wax nii. programme yi ñuy signé ay convention Chine ak nangam ak nangam ay milliards nar cee génn bu dee day jaar fa yeneen milliards yi jaaroon. non je suis désolé. nañ démissionné xajal réew mi ñeneen. li may wax nag du neex. mais nañ def benn maanaam ñu xalaat rupture bi ñu doon woote ñun fan la toll. avant de lancer des programmes là. non il faut ñu traquer ñi luubal alal